mbiri waaw mooy dimanche am nañu woo Aziz am na ñoo xam ni gis nañu Aziz am nañu ànd ak Aziz. ñett yooyu ci am. ñett yoo ci am. am na ñu woo Aziz. am na ñu woo Aziz. waaw am na ñu gis Aziz. am na ñu gis Aziz. am na ñu ànd ak Aziz. am na ñu ànd ak Aziz ba 19h. ci dimanche bi. dimanche 7h ci ngoon. ok. kon Aziz dund na dimanche. ba 20h kon. ci li ñu mën a jàpp mooy information yi ñu jot ci dund Aziz. dem na ba 20h. ok. est-ce que comprendre. waaw. ban heure nag la ñu rey Aziz boobu duggaguma ci. maa ngi toog di seetaan. waaye information yi ñu am mooy Aziz dund na. ba 20h. ba 20 gàttal na. waaw. ñu xëy lundi. woo Aziz doo ko def. fa la tàmbalee. problème yaa. inquiétude bi am. mardi kenn jotul Aziz. kenn jotul Aziz. comme ça. ci la am benn jigéenam. ñu naan Nabou Leye def naa noonu. Nabou Leye waaw Nabou Leye. woo grand frère Aziz. ni ko maa ngi woo Aziz jotuma ko. est-ce que duñ dem appartement. xooli ko. directement. est-ce que duñ dem appartement. bi frère bi ni ko demal nga xool ko mën ko noonu nañ fa ànd. parce que seq nañu. waaw loolu foofu nag dama tey damay junj rek du ma leeral. waaw waaw. parce que maa nga mbay dem ci appartement. waaw maa mbay xam nga souvent ngay waxtaan nit ñi naan non wax ji leeru nit fii juge bi waxul ni waaw. moo rey. la nga xam ne mënoo ko wax sax. moo rey. Munoo. amoo droit wax ne moo rey. jiw moo def. est-ce que comprendre présumé nañ yow. voilà léegi nag waaw. frère bi ànd na ak moom ñu ñëw ci appartement bi. wut menuisier mu daj. bi ñu dajee mooy frère bi duggal ndax yaay mbokk la. précaution yi yëpp ndaw see ko jël. waaw bi ñu duggee ci lañ fekk ñun rey Aziz bu muur ko. am na beneen wax ju ñu wax foofu ci waxtaan ba boo xam ne ñun ci la ñu xam ni booy waali dee na ci lañu fekk booy waali ca toilette ci biir wax. ci biir wax. nga bu baax li ma la expliqué. kii li ngay junj léegi mu leer. léegi nag affaire bi police ci la ñu téléphoné police bu Pikine waa police bu Pikine ni woo police scientifique dikk fekk leen fa. ñu jël mbir mi jox ko waa DIC waaw. ci élément chef Adrame Sarr. commissaire Adrame. jàmbaar chef la. Adrame Sarr. ak ay jàmbaar. waa Pikine nag ñëpp xam nañ maanaam banlieue bi ñëpp xam nañ. jàmbaar bi gën jànd ginnaaw rek. voilà ak ay jàmbaar. fépp fu mu jaar rek toj na ko. ñii liggéey rek. matul 12 heures de temps matul 12 heures de temps xam nga boo dee wax da ngay bañ a joxe un exemple da ngay kii mais matul 12 heures de temps ñu jàpp ñaari nit ñëw. Adrame. lu tax ñu jàpp leen ñaar jàpp na. mardi presque ñoo ngi fa génn 0 heure et quelques bu ñu defee kii ba pare prélèvement yeeg yëpp. yëpp presque ay 0 heure et quelques waaw. mercredi avant midi jàpp nañ ñaar maa la ko. ñaari ilaha illallah. ak ñoo xarit. mais li tax garaaw mooy dossier bi ñu bari xamuñu ci dara mooy amul fichier. amul fenn fu ñu jël. merci kay bi. loolu nag ñun information bi dara du fuité. dara fuité wul gendarmerie bi muy jàpp ci nekk Touba daa jàpp ni moo jàpp meurtrier bi ma wax la ko tey moo tax ñu teel a joxe information bi mais mercredi avant midi commissaire Adrame Sarr élément mi jàpp nañu ñaari nit lan moo tax ñu jàpp ni naa ci beneen bi mooy boobu bu ñu annoncé woon ne jàpp nañu ñaari nit yëg nañu ni ñeneen ñi dem nañu Touba xanaa kon ñoom xam nañu kon ñi rey Aziz waaw. mais ñooñu duñu ñibbisi dañuy daw. dañuy daw dëgg nga am ne. waa ji nga xam ni moo ñu tudd Lamine Ndiaw ñu naan ko buub nijaay ji moom la ko wax moom moo ko wax nijaay ji confessé wu. nijaay ji moo dem gendarmerie waaye. boole ji ko ci jamono maag parce que ñoo ngi woon Touba parce que ñu bari ñoo naan boole wu ko Dakar non Touba la affaire bi xewee parce que Touba la jaayee sa portable ba dinaa ci dégg
lan moo tax moom jàppaleen ma Lamine Diaw. parce que maa ngi si article yu bari ñu siy wax. bi nga xamee ni affaire bi am na coow li ni groupe gendarmerie jàpp benn groupe biñ jàppee groupe boobu ci lañ leen andi ñu wane ni kii mooy Lamine Diaw ñu jàpp Lamine Diaw bàyyi ñi si des mais la ca garaaw mooy gendarmerie groupe boobu mu bàyyi am na ci ñi rey Aziz ku ci bokk ku ñu bàyyee waale si groupe boobu ñu bàyyi parce que di Lamine ñëwee dafa wax Lamine enquête ba foofu moom soriwul ci digg bi la jaar dafa daal di wax rek ni maa rey maa def nangam est-ce que yëg nga ni bi ñuy publier article boobu waa DIC yëgaguñu ni ci information bi ni nga ko liiree ci la waa DIC yëg ni am na ko ñu jàpp Touba te DIC a yor enquête bi est-ce que comprendre nga DIC moo yor enquête bi gendarmerie Touba jàpp na entendre te ñoom yëguñu ñu publier info bi kan moo publier info bi nu ñuy def ba am info bi loolu liggéeyu ñooñu la parce que kenn ku nekk am nga nooy fexe ba am say information c'est clair loolu yoonu gendarmerie sax jàpp naa ni yoonu nekku ci mais groupe bañ jàppoon am na ko ci bokk dem ba Lamine Diaw d'accord ni moo def mooy comme li ngeen liir lépp bàyyi nañu ci groupe boobu bàyyi nañu benn waay joo xam ni bokk na ci ñi rey Aziz mais léegi nag kaay leen ngeen lire article bi ñu bind ni moom la Lamine Diaw def wax boo ko liiree da ngay xam ni Lamine miinul scène de crime bi. trop léger. est-ce que comprendre nga. ba biig maa ngi gis ñu dëggal ni Lamine mooy vrai meurtrier bi mais Lamine boo ko dégloo da ngay xam ni miinul scène de crime bi Lamine nag ku xarañ la ci wàllu seeyal portable. seeyal portable. ban portable la si bu waale wala bu waale bu yëpp yoroon na. ñaari mais maanaam ku gaaw a maanaam nga jox ko portable. mu defal ko bagage gaaw na ci. mu raxas ko daal. waaw yóbbu ko jaay ko rek tak loolu gaaw na ci. est-ce que du loolu est-ce que du loolu lañ ko utiliser. est-ce que moom du si côté boobu la taxee. est-ce que. parce que est-ce que. portable xale bi Touba la ko jaayee. man maa ngi wax ak yow merci beaucoup. ku gaaw ji seeyal portable la. ku ñu miin la tamit ci jël portable. moom Lamine Diaw waaye nag du ma ni wér na 100%. dëgg des na koo war. waaw Lamine Diaw du ma ni wér na 100%. am na photo bu ñu publier woon ci réseaux sociaux yi ci saase man ko ñu ñoom Lamine Diaw am naa fa information yoo ni photo bii ñu publier du Lamine Diaw. noonu moo baaj génn démentir na. est-ce que comprendre léegi affaire Lamine bi nga xamee ne nag ñi yor enquête bi yëg nañu ni am na ko ñu arrêté ñu jokkoo ak gendarmerie ñu yóbbu ko police bu jannatu ñu récupéré ko andi ko Dakar. ok Lamine dafa confirmé waat ni man maa rey kii moo ma jàppal ñaari tànk yi kii moo ma jàppal ñaari loxo yi mais du système boobu dañu rey Aziz. est-ce que comprendre nga bu baax li ma expliqué ndax bu la ñaar jàppalee ñaari tànk kee jàppale ñaari tànk nga rey lu tax miir yi takk dara. loolu ma jaaxal. mu ni booy waali dafa takkoon écouteur. déggul moo tax déggul mais yuuxu ponkal. si kër. ci kër néeg boo leen ci appartement boo leen bokk. écouteur mënta dégg ko. mais lu yóbbu booy waali ci toilette bi ma dégg ne fa lañ ko rey te moom ci néeg la wax. kon est-ce que ko am na lu mu cax. kon miinul. scène de crime bi. scène de crime bi ñu jàpp waa ji nag bi mu jógee Touba bu leen fàtte Nabou Leye woo nañ ko mercredi bàyyi ko. woo ko vendredi bàyyi ko biñ koy bàyyi nag enquêteurs yi xamoon nañu dinañu woowaat na waaw parce que boobu jàpp nañu ni bu ñu jàppaatee Nabou ñu nekk Touba parce que Nabou turam dafa gaawoon a siiw ci affaire yi. waaw parce que kon ku ko arrêté affaire bi dina siiw. yëg nga am ñeneen yëg nga ne Nabou yëgul ni arrêté woon nañu ñaar yooyu bi ñu koy convoqué mercredi. moom yëgu ko. dañ ko ko nëbb.
biñ koy woowaat vendredi yëgul ne arrêté nañu ñaar ñee. yaa ngi dégg bu baax li ma expliqué. ko dégg. nga xam ni. gars yi dañoo xarañ nag. gars yi dañoo xarañ loolu. dañoo xarañ de. commissaire Adrame Sarr yàlla maa ngi koy félicité jàmbaar la jàmbaar dañ souvent da ngay wax ñu defe nañu koy tàgg mais ñi ko xam nañu ni jàmbaar la mérité poste bi mu nekk weesu na ko sax ah voilà weesu nañu foo ko natt weesu na jàmbaar te du toog ci bureau déedéet moom agent yi ñooy ànd dem sur le terrain moom ay bureau yi nekkul ci loolu ba pare xoolal si nga 2 heures 3 heures du matin moom agent yi wallaahi liggéey jàmbaar la bi ñu continuer bàyyi na bu vendredi ki jóge Touba bi mu ñëwee dafa wax ni kii ma jàppal fii waaw moom version mais kooku nag moo tax ñu jàpp 2 plus 1 3 4e personne bi ci li mu wax version bi mu joxe parce que daa tudd ci lañ dem ginnaaw raay jàpp 4e personne ci même guddi googu lañ jàpp nag ci même guddi googu ñu dañ ko waat maanaam ba ñu jëli jee waaj ci nekk ginnaaw raay ci la ñuy jaar gën la jëlaat kenn woowu ko dañ koo jël te na ko man information yi maam mooy wóor am na ñoo xam ni doon na jokkoo ak ñoom ci ay xaritam 19 heures man waxtaan naa ak benn xarit mais waxtaan ak moom ba di ko nabu 20 heures 21 heures lañ ko arrêté ne dama yaa wax ni parce que man 19 heures dañu waxtaan naa jour bi ñu koy arrêté yëgu ko woon sax waaw léegi nag ci la ñu bi ñu demee ba ay côté 23 heures et quelques ci lañ jàpp 6e personne 23 heures jàpp minuit et quelques ci lañ jàpp 6e personne mu des kenn yéen nga ni ba biig bi may tëdd maa ngi dégg ñu ne 7 personnes la ñu jàpp 6 personnes la ñu jàppagul kon 6 personnes la ñu jàppagul kenn ki jàppagul ko mooy ka mooy Ousseynou ndax Assane Seex la nga faa dëgg la c'est que nag jagal ni moo tax ma doon màgg ci mooy Ousseynou ndax Assane Seex la kooku nag lañ jàpp ba biig ba bi may tëdd jàpp na koy ba maa ngi yow bi ñuy waxtaan bu heure boobu jàppagul xoo ma nag ay 1 heure et quelque tey nag ñu jàpp ko te yëgu ma mais 6 personnes 6 personnes yu ma leer mooy la ñu jàpp yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax bi ñu leen jàppee nag lu tax ñu jàpp nag loolu loo tax ñu bari di laajte jaaxle ñu bari di laaj moo yem ñu bari presque minuit 40 la ñu jàpp 6e personne bi minuit 40 la ñu jàpp 6e personne ñi ñu ci jàpp parce que seen tur souvent jarul ngay kii ñu bari miin nañu ñi ñu jàpp Serigne Sarr la ñu njëkk a jàpp ak Omar Gueye bi leen jàppee mercredi ci la ñu jàppaat Modou Lo Texte Nabo ak Assane ak Nabo la ñu jàppandoo même jour ci guddi gi lañ jàppandoo buntu kër ga maanaam kër kii nu mu tëddee kër Aziz kenn dajjiwu ko bi ñuy dugg kon double clé am na ci. déedéet kenn daj Assane leen kii Aziz moo leen ubbi leen dañoo xamante te dañ fa doon fréquenté. très bien man loolu laa gën a gën. kenn dajjiwuñu bunt bi. amul benn problème ak ñoom ba bi ñuy rey Aziz dañ fa doon fréquenté. yaa wax yaa ngi dégg bu baax li may expliqué. gëm ubbi leen parce que am na. voilà Nabou Leye nag doo tax ñu jàpp ko waxuma ni moo rey. parce que man depuis bi may wax ba léegi Demba ma wax tuuti ci Demba mooy ki soloon kap gis nga vidéo boobu ñu accusé Demba. waaw 2022. vidéo boobu. te du Demba. 2022 kay mooy du Demba. sa mbokk mi gën sa démentir. 2022 ñoom Paate yëpp gën na. première vidéo bi ñu publié te gars yi soloon kii weex yi 2023 la woon te du Sénégal am na vidéo bu ñuy publié naan salle de bain bi la ci dëkk chinois ya ba léegi lu leen jaral loolu Fall ay jaral solo waay ci dëkk chinois ya ci la ñu capturé vidéo boobu naan salle de bain Nabou dimanche ci guddi dafa fanaanee wax téléphone ba asamaan set moom nag
te WhatsApp la ci la fanaane ba asamaan si. xamul ne Sénégal day déglu WhatsApp. ñu bari dama jaaree ci WhatsApp. WhatsApp dañ koy déglu Sénégal. man su ma waxee ak yow WhatsApp mën naa la enregistré. c'est clair. WhatsApp. non mais non. suñu appel WhatsApp. man mën naa la enregistré. WhatsApp dañ koy déglu Sénégal. dañ koy déglu xamuñu loolu de. mais exemple serveur bi lay envoyé boo ubbee WhatsApp serveur bi lay envoyé numéro lan la Sénégal la. non dégg moom wax fa dëgg na. yaa ngi dégg. gaa yi ñëpp ñu ngi si. dafa presque lu ëpp. ah. mais waaw. man da ngay waxuma la enregistrement dama ne service de sécurité. da lay déglu waaw. WhatsApp dañ koy déglu. WhatsApp dañ koy déglu. képp koo xam ne maa ngi def attention képp koo xam ne jokkoo nga ak saaga bi pour mu saaga diw nga fay ko xaalis yëg nañ ko. bu sonn. ku jox information mooy jaay di ji yëg nañ ko. bis bu rafet la ñuy man mas naa génn ni sëriñ sii di fay nit ñi ñuy saaga ak borom politicien yi nit ñuy saaga jël sa xuloo jaay ko nit mu xuloo la yëpp. mën naa ne la diw mii mas naa fay diw mii mas naa fay diw mii mas naa fay wallaay mën naa laa wax mën naa ne la diw mii nga fay diw mii nga lebal loolu. comme loolu foofu. damay dem suba teel. damay ñëw suba teel. mooy beneen bi mooy. ba mu fanaan mais WhatsApp moom fanaanee. WhatsApp képp ku jàpp ne ne dégluwuñ la yàlla. ñoo ngi lay déglu. dañ lay fanaanee. moom dafa fanaanee wax ba asamaan. ñaareel bi mooy version yu wuute la joxe police. version yu wuute. police yëg na ni yóbbu ko mu feebar yóbbu ko woon hôpital nu mu tëdd pour mu faju ci. kon version boobu amul. cant la ñu demoon. bi ñu jugee cant bi mu wàcc ko Dominique. bi ñu ko wàccee nag Dominique. ñaata fan waaw. li may wax ni bàyyi leen ci xel. bi ñu koy wàccee Dominique am nañu woote maadoo am nañu woote ba ñu wax ne Aziz yegg na këram kan moo ne Aziz yegg na këram kan moo àndoon ak Aziz ba xam ne Aziz yegg na këram koo ko jaay ñu ko rey. nekk na defal foo fas dul daw nag am xel a fay na beneen bi. mais moom daa xeex ca cant yow la xeex. xeex dégg na ko fa maanaam si information yi maanaam dégg xeex beeg yooyu mais damaa bëgg man di wax loo xam ne wóor la ci lu dëgër nga doog ko waaw parce que man bi ma nit ñi di woo naan man ndax Demba nekk na dama naan leen ndax dem leen vidéo bi ma wax ndax turu Demba nga fa xëy na Demba nag am beneen tur bu bokkul ak Demba waaye man li ma xam ci information yi man ku tudd Demba bokk léegi nag yéen nga ni coow xaalis bi leen boole xaalis la coow xaalis bi tax mu boole leen ki leen ko yónnee borom ñaari tur la nekkul Sénégal. carte gaa ngi bëgg a leer. yaa ngi dégg. mobile bi. waaw. xaalis bi leen yónnee ba mu gën a andi coow li maa ngi dégg ay 50 000 ordonnances xaalis bi leen yónnee ba mu andi coow li ki leen ko yónnee borom ñaari tur la. te nekkul Sénégal te nekkul Sénégal. coow bi international la kon. waaw. coow bi international la. déedéet te bi ñu yaa ngi dégg. bi coow li maa ngi yow waxtaan nañu dimanche waxtaan nañu lu bare bare loo xam ne lii feeñu woon. te boobu wax naa ko la ca am. waaw moom lii fa ne nii boobu waxtaan nañu wax naa ko lii moo ci am. loolu la police teg. te boobu enquête boobu bi ma fa na di woo. boobu dugguñu si piste boobu. piste xaalis rek lañ nekkoon. ma ne lii sëlëm bi la. est-ce que yëg nga ni coowu góor jigéen yi ñu ciy tudd. bërki démb ci ngoon ak démb la feeñ. ci lay doog a feeñ. waaye man nag bokkuma ak ñiy def ay live bokkuma ak ay affaire réseaux sociaux maanaam lu wér keng maanaam damay tuuti warmaal ñi faatu. am na ñoo xam ne du ma ci dugg. déedéet. est-ce que comprendre nga mais coowu góor jigéen bi ci dugg problème boobu bokk na ci li andi xaalis bi. yaa ngi dégg te yaakaar naa ne tey ji nii dinañ leen jëlee fi ñu leen téye
yóbbu leen ci procureur mu déglu leen moo sañ a wax nag ñu delloowaat leen ko wala yóbbu leen fële waaye ku ci laale di nga feeñ. c'est clair. ma wax la leneen nag mooy police daa am ay vidéo am na lan. vidéo ci crime bi. crime bi. téye na vidéo nii. téye na ay vidéo. xanaa kon carte gi leer na. xoolal. dëkk bi kuy def na nga def lu leer. mais lu tax ñu carte gi leer na. lu tax mardi ci guddi mercredi matin ñu arrêté ñaar ñi ñu bari naan kër gi am na caméra de surveillance. police weesu na foofu. xoolal am nay vidéo am nay image ku ci bokk xam na ku ci bokkul xamoon dem ba lu tax kenn woowu ko. te pourtant communication bi mu def dañ ko waroon a woo. dégg nga baax li ma expliqué. mais lu tax gars yi ba tey bokk kenn woowu ko bokk. lii daal mooy information bi nga xam ne amee gum nañ ko. li ñu def nag à partir de suba dinaa leen wax bu dee dem nañu ci paire xam nga gars yi procureur paire lañ koy wax bu ñu demee ci paire la xa jot a am boo ko xamee. si daa ñëwaat fii non suba kay foog nga ñëwaat. mais am na fenn foo xam ne faaw waaw. mais rayin bi nan la demee. xam nga ñii nee nañu rey bi xeex am na ci parce que Aziz tamit toogu rek ñu rey ko. scène de crime boo xoolee de. boo xoolee scène de crime bi. waaw Aziz toogul xeex dafa bari. kon ñu jamate ko. rendi bi dama koo dàq. non ren de moom. mais dafa am leneen lu ci xew. mooy booy bi ñu rey ci toilette bi. moom nuñ ko rey moom ñu naan. am na ñu ni sax waaw. am na ñu wax ni sax fekk ñu ko mu sol yére. am na yeneen yi ci xew yoo xam ne suñu war ma mayul ñu wax ko. Nabou léegi lan la jotee ak Aziz ba li xew ba ñu boole ko ci affaire bi. kan moo soufflé. ni yegg na këram. loolu nag bentoo di ngeen xam ki mu doon. Kay Fall inspecteur. mooy tës.